asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon ñu tàmbali fas yéene dugaat ci barsan bi rek ni ko sëriñ Moussa Ka di waxee mu ne mawlid ba jeex na damay woy gaa yi jébbalu woon ca Mustafaa mujtabal muxtaar yàllaahu tey ñaan ci seen barke ndax buur yàlla tof ñu ca ñoom yéegal suñuy mbir ca seen mbir seen pas-pas yàllaahu yaa xaadimal Mustapha laa tan sa gaa yi ba dar ku fàtte saaba ya say woy perdi yàllaahu bismillaahi ci barkeb tur yi may bëgg a lim laa ñaane Bàmba mu def ma jant yàllaahu déglu ma wax la ñi toppoon Mustapha ca Badar ñoo maandu ñoo gore ñoo jàmbaare yàllaahu ñoo sopp njool Makka ñoo gëm yàlla am jërëjëf ñoo xàll diina ji suul kéefër gi yàllaahu ñoo gor xiram yi xare jàmbaar yi xonn ya daw ñu toj ta tey doj ya jam yéefar yi yàllaahu toxal yu bon ya saxal lislaam ba diina ji law saxal fa ay farataag ay sunna yàllaahu ku leen xamul na ma jox noppam te déglu ma lim jay sun wa day sun wa hay sun xiila yàllaahu te loolu mooy 300 ak lu tofal juróomi nit mbaa ñenent ak ñett yàllaahu seen xeex ba deesu ko njàngat konte wayu damit damay biral gaaye xeexoon booba yàllaahu bisib di wéer la rasulullaahi woote Badar ñu takk xas la ca ngoonu bis ba yàllaahu njol mak giiñ ni ko rey ni ko dee tey tàbbi jannatuhoo ñu jaay ko seen wakkan ak seen jur ga yàllaahu guddi keroog la rasulullaahi bégle ba xëx mboolem saxaaba ya bég bay sant yàllaahu yéefar bu nekk mu wax firnde la koy xala rey jullit bu nekk mu yor rooxam nga yàllaahu mbooloo ma doon yoxe kay daw mu nettali leen malaaka yey wàllu seeg jibrilu yàllaahu alfun wa alfun baadaroo ji yefan loolee la Seex Bàmba wax cey mbir ma yàllaahu keroog Abubakarin Sadiq moo njëkk a jóg jaayante mbooloo ma jóg jaayante yàllaahu Aliyu Aydara gaynde góor ña bàyyi Hasan boroom jaloore ya moo yor xeex ba yàllaahu keroog la daldi ni góoroo góor kudul ka ma xam maa man ku weddi na fa dun xaafa yàllaahu faarooxo doomi xitaabin kooku moo def Omar moo wax ni dëgg du maasum kàcc yàllaahu is xal bu Usmaana fiihim kal xusaati maan loolee la Seex Bamba wax fi nasmi yàllaahu Usmaana jekki fa kër yoneen di wattu ñoñam xolam di xeex ca Badar ngir sopp yàllaahu Subayru Talxata wabnul Awfi ñëw na Badar saadun saidun aminun ñëw na yàllaahu Abu Ubaydata laysullaahi xamsatu may bàyyib taxu Mustapha jàmbar ja yàllaahu Salim Suleymun wa Malik Harisun wa kasa jaabiru wa jaabir jubayrun ñëw na yàllaahu wa aamirun ñaar ñëpp a fekke Badar ak xaarisun xoraysu yàllaahu limal unaysin wa xaabidun wa utbatuhum ndax yàlla limnu ci ahlul badri yàllaahu wa kahbahum wa sohaybun aasimun wa bilaalun noddukat bay liqaamal makka yàllaahu bu jëyru ak yaari saxdun yaari aasima ñëw basiiru yaari tamimun ñëw na yàllaahu sulaymu rabha iyaasun arqamun awasun saraxatun odayun ajlaana yàllaahu sanaanu sabratu sahlun ak jubay bu humoo ak yaari noxmaana nadrun ñëw na yàllaahu saydun siyaadun lima lil macbadun wa kasa abu xusaymata kor hindu yàllaahu saydun siyaadun lima lil macbadun wa kasa abu xusaymata kor hindu yàllaahu kor hindaati yàllaahu sahlun saxidun siyaadun uqbatun unasun xataadatun aamirun safaanu yàllaahu salmun wa sahlun xidaasun utbatun wa kasa xiraasuhum malikun muasi yàllaahu wa malikun mijaun wa mirsadun wa kasa ka macbadun maqalun miqdaadu yàllaahu muattabun aatibun rafaaxatun umarun wa xaalidun saabitun muasi yàllaahu
wa malikun mihsarun rafahatun wa kasa ñenenti ñañ tudde abdullahi yallaahu xalaadu ñëw na yasidun ñëw na munsiru ñëw sulaymu ñëw malay lokkin mistahon yallaahu sulaymu ñëw na malay lokkin o mistahon yallaahu abu xuqaylin abu xusnen wa rafihum abu sulaytin rafiul xadbi yallaahu wa xaarisun wa tamimun suma xaarisatun wa susimalayni wa sahidu yallaahu laa tansa basbasatan wa rafihun wa bara wa axnasun ismatun abaya yallaahu bul fàtte jàmbaar ja saydun ibnu xaarisatin jàmbaar ja des fa badar ngir sopp yallaahu muhammadun ashadun wa mihsarun ca la ñëw raxilatun saabirun ak saydu yallaahu kahbun wa wahbun wa mashuudun ñëwoon na badar wa abdatun wa abidun ñëw na yallaahu himaaratun wa xasiinun suma saxlafatun abu xusayfata awsun ñëw na yallaahu himaaratun suma mashuudun wa aarisuhum xalaadu waa ju amoon jam fa ñëw na yallaahu xukaasatun wa jabaabun yaari xaate ba ñëw aboo lumaamata ak muaasu yallaahu qudaamatun wa yasiidun saabitun wa kasaa aboo xataadata abdullahi yallaahu sanaanuhum xaarisun sawaadu farwatuhum ibadatun wa sabiun ñëw na yallaahu xalifatun wa umayrun saabitun wa kasaa amrun wa saadun yasiidun ñëw na yallaahu muawasun wa salitun ma xunaysihimo umrun ayaadun bujayrun abdatullahi huway mu sammaanu ammaarun siyaaduhumo sahdun wa saydun iyaasun ñëw na yallaahu abool hannata usmaanul fata ca badar mujassarun wa xanaamun aarisullahi hotayatun sayfiyun kasaaka abo daawuda ma xaaqilin bahaasa yallaahu wa labdatun wa abu ayuba hamsatuhum muhattabun wa abu muxsir yallaahu xabaabu sakwaanu abdullahi suma abu sayxin sawaadu abu xaysa ayallaahu abun li sayrata abdullahi rafihum husaymu aarisu abdullahi yallaahu tafal ca mashuudu abdullahi dolli ca abdullahi yallaahu wa dihatun wa abu salmun maasuhumo wa haarisun suma abdullahi yallaahu abali kabsata noxmaanan yasiduhumo umayru amiru abdullahi yallaahu wahbun tufaylun wa abdullahi amiruhum hilaalu xalaadu abdullahi yallaahu xasimatun wa yasidun waaxidun wa kasa ka aaniun haarisun yasidu yallaahu qaysun umayrun wa abdullahi watxatuhum wa saaibun wa abu sanaani yallaahu rajawtu fi nasmiha naylal ola warida wal qurbi wal fawsi fi daarini yallaahu muhammadun ahmadul muxtaari xaamiduna mahmuduna wa ahidun rabbi yallaahu waxidu maahin wa xaashirun wa aaqibu ma taaha wa yaasina habli tayya yallaahu wa taahirun wa mutaharun bila danasin wa tayibun sayyidul maxluqi yallaahu saaka rasulun nabiyun wa risalatuhu lil insi wal jinni wal amlaaki yallaahu rasulu rahmatihi lil aalamina mahan wa qayyimun jaamiul asraari yallaahu wa muqtafin wal muqaffa nahjuhu abadan wa huwa rasulun malaahimin ayallaahu rasulu raaxatihi fi shirri rasulu raaxatihi fil mursalina maan bi kaamilin suma bil iklili yallaahu mudassirun wa musammilun bi kiswatihi habdul ilaahi habibullahi yallaahu samaytuhu bi safiyillahi an kadarin wa huwa najiyu kalimullahi yallaahu wa xaatimul anbiya wa rusuli kulluhumu muayyin wa munjin min al afati yallaahu mudakkirun naasirun mansuuru ummatihi nabiyu rahmatihi lil xalqi yallaahu nabiyu tawbatihi lil muslimina maan yutha araysun alaykum summa yallaahu samma yallaahu wa huwa al musamma bi maalumin li simatihi wa huwa shahiru sahidul kulli yallaahu wa shahidun summa mashhudun li ummatihi wa huwa al-mubassiru wal basiru yallaahu wa huwa nadhirun wa munzirun liman kafaroo nuurun siraajun wa misbaahun ayallaahu wa huwa al-hudaa wa huwa mahdiyun liman salimoo daa'in muniirun wa mathuun ayallaahu wa huwa mujibun mujaabun wal hafiyu bina kasaa hafuwun waliyullaahu yallaahu haqqun qawiyyun aminun ba'da zaalika ma
مون كريم مكرم أي الله سميته بمكين والمتين كسا سميته بمبين الحق يا الله مؤمل ووصول بعد ذلك ذو مكانة قوة ذو العز يا الله ذو عرمة ثم ذو فضل على نسم وهو متيه مطاع سمي الله